taxaw yalla na yalla bolek wa deug amin yeungu yeungu yeb dina dal ludul yalla rek kessel bu boromam yeungale be son dana gis yeungu bu upp yeungam dana dal wala ñu dal loko kon yalla ñu dal bala ñu ñi dal lo yalla buñu doon kuy sonal julit mukk yalla buñu doon kuy sonal kenn ci xéetu ummatu muhammad penkok sow beut salum ak gannar ya rabbi allah